boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et cultures du mouridisme. وصلى الله وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. نيجي ziar mbokki taalibe yëpp di jiital ci nuyoo bi ziar bi suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi ci jiital ki nga xam ni moo ñu war a defal waxtaane muy Cheikh Ahmadou Mbacké Mourtada di ci teg kilifa yi fi nekk yëpp ci jotaay bi di jégalu bu baax a wax kàddu yi nga xam ni moom la ñuy yëkkati ci seen kanam nga xamee ni bisu xasida bi ñu ko tàmma defee mooy maanaam at moo xam ni dañ koy def rek dañ koy def ci jàng alxuraan jàng xasida waaye it mu am ay thèmes yoo xam ni dañ koy tànn ngir fàttaleen ci maanaam ren ñu tànnoon maanaam tomb wahdatul muridin mooy bennook murid yi maanaam ñu sàkk woon ci Cheikh Ahmadou Mbacké ngir mu maanaam defal ñu ko li nga xamee nag ñaari at yi weesu yëpp muy Oustaz Djibril Sène mi nekk Al Azhar bu Géejawaay moo ñu ko doon defal moo taxoon ñu sàkkoon ren tamit ci moom ngir mu tijjil sëriñ bi maanaam ci thème bi nga xam ne moom la war a waxtaane bu noppee incha allah mu def ci ay taaliqaat ay commentaire ñu ngi leen di jéggalu ñoom ñaar ñëpp nga xam ni ñoom ñaar ñëpp ñu ñàkk jot lan waaye it ñu ngi leen di sant bu baax ci yitte ji nga xam ne moom la ñu jox ba teew fi kon dañ leen wax rek tafaddala mashkurayn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى يصلي صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه barke Cheikhul Khadim mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah di tàmbalee kàddu yi ci ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom doole ko fa yàggal lool te defal ko wér mboolem yéenam ci liggéey Cheikhul Khadim lépp mu matale ko noonu loolu koy ñaanalee kilifa diine yëpp di ziare waa jataay bi yëpp di bëgg lool ci teewaat ci jataay bi ci bis bu tedd bi nga xam ni teewoon nañ ci na gën a daaw di ñaan ngeen yàgg koo def te nu yàgg koo teewe ci barke Cheikhul Khadim di ziare bu baax Sëriñ Ahmadou Mbacké mii ñu toogal te di ko jégguloo toogandoo gi nii ñu koy jéggulu bu baax Mbacké di la ñaanal bu baax suñu borom gën la fee yàggal te gën laa wéral te gën a ñoŋal sa xam-xam yaakaar naa képp kuy topp lu aju ci muridiyya rawatina njàngaleem Serigne Touba bu la miinul lool it dégg na la kon ñu ngi lay ñaanal Mbacké nga gën a mën taxawaay bi di ñaanal sa waajur wu teddoo suñu borom da lay leeram te taasu ci barkeem di sant Serigne Saliou ci yaatal gi mu yaatal ba waral ñu teew nii ci jataay bi mu ñu waxee noonu da ngay teew ci jataay bi am nañ ci mbégte lool bokk ak yow jataay bi di la ñaanal di ñaanal tamit mbooloo mi taxawal liggéey bi suñu borom gën leen a kattanal leen ba mu yàgg koo mën a taxawee ak mbooleem ñi leen ci wuysu su ko defee tomb bi nga xam ni moom la mbokk yi sàkk woon sëriñ bi nga waxtaanal ñu ci mooy wahdatul muridina wala al wahda muridiyya nga xam ni mooy unité gi war a am ci biir murid yi nga xam ni ñoo bokk ñoom ñëpp ab sëriñ war a bokk benn pas-pas war a bokk wenn doxalin ana nan lan war a mën a fexee def ba bennoo boobu gën a ñoŋ ana nan war a def ba bennoo boobu gën a doon lu tegu ci yoon defe naa loolu mooy tomb bi sëriñ bi waxtaane jombul moom incha allah bu jëlee dana du jar ñuy tudd tomb yi muy waxtaan dana ko leeral
xam naa di wax mooy kanit du ko jar ndax bu ñëwee sëñ Ahmadou Mbacké moom Daaru Muxti yaakaar naa ñu baree bari ci jataay bi xam nañ ko ci yaatalam ak ak am njàngaleem ci yoonu murid yi ba ci sax l'islam gi yëpp. kon dañuy bañ a guddal lool ndax waxtu yi xam ngeen ni sori na danga koy jox bu ko defee mu duggal ñun ci mawdu bi ñu wax léegi bu ko defee danañu wanal wax sabab yi asbaab yi mën a tax wi xadigi am danañu war a mën a waxit mawaani ay maanaam lu ko war a mën a tee am buñ xamee ni yi buñ ci jaaree danañ doon benn kon ndeke dana am ne yeneen ci wet bi fa ne yoo xam ne ndeke buñ ko defee danañu teree doon benn ñu moytu ko buñ xamee ni yii mooy tax mu mën a doon benn ñu topp ci yooyu danañu waxit waajibaat yi maanaam suñuy warugar yéen war moom ba mën noo yóbbu ci ñu doon benn kon danga koy jox kàddu bi ngir ragal ak guddal bu ko defee mu ñëw ñu ci détails yi buñ noppee liñ ci def ci ak seetlu ci ay tomb ñu leeral ci laxat ci waxtu wi salaamaaleykum wa rahmatulah bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jël nuyoo bi ak ziyaara bi di ko teg ci Sëriñ Saalihu mi ak mboolem mbokki taalibe yi nekk ci jataay bi yépp di ziyaara itam Sëriñ Cheikh Ndoye Diop ak Sëriñ Habib mi nga xam ne ñoom bokk na ci ñi ma njëkk a xam ci bërëb yi di jaare ci ñoom di ziar mboolem mbokk taalibe yi ci jotaay bi yépp ngir njëkkante ak waxtu wit dañuy njëkk a rafetlu rek jotaay bii nii nga xam ne bisu xasida la mbokk taalibe yi daje fi di jàng xasida mën nañ ne waxtu ba waxtu ba del si ndax bis bépp la ñuy def dañ koy jàng bu ma juumut noonu lañ ko la defe boobu te bisu xasida am solo lool ndax bisu dikr la ak salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te ku ne xam na ne dikr muy fàttaliku suñu borom ak tudd ko ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan ak kañ sunu borom ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jégglu ko moom sunu borom tabaraka wa taala yooyu mooy li boo ko boolee mooy xasida tudd yàlla la gu kawe kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat loolu la sëñ mag bi wax tudd yàlla googi nag xam ngeen ne fu ñu koy defee day wuteeg bërëb yi ñu ko dul defee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yàlla sàkk na ay malaayika yoo xam ni seen yitte mooy wër bërëb yi ñuy tudde yàlla suñu ko gisee ku ko njëkk a gis ci ñoom malaayika yi day woo ña ca des leen taalaw ila bughiyatikum buñ ñëwee nee na ñoom malaayika yépp ñu maase tiim waa jataay bi tiim leen ba ca kaw asamaan sa bu ñu fa jógee nag dem nettali jataay ba sunu borom tabaraka wa taala sunu borom xamal leen ne leen ñoom ñépp maase naa leen jéggal seeni bakkaar waaye kenn ci malaayka yi day wax sunu borom ne ko am na ci jëmm joo xam ni jataay bi tax ko woon a jóg yeneen yitteel moo ko fa indi sunu borom ne ko nag loolu du tee ma jéggalaale ko ndax ulaayika al qawmu laa yashqa jalisuhum jataay yooyu nag mooy jataay bii rek kon suñu réew yi rawatina suñu réew mii di Sénégal bis yi nii amul sikk ci ne bokk na ci li nga xam ne jàpp naa ne tax na suñu boroom dinu defal sutura su baree bari ak
ay teraanga ak barke boo xam ne mi ngi ci réew mi bis yi rek moo ko waral kon bis yi lu mat a bari la ndax tudd yàlla fu ko suñ borom tudde ci alxuraan na bari lay wax udkurullaha dikran kathiran wa dakarullaha kathiran wa dakarallaha kathiran wa dakirina allaha kathiran fu mu ko waxee rek kathiran lay wax mooy na bari kon mbokki taalibe yi nga xam ne ñu daje fii di jàng xasida di ko def bis bi yépp te ñu koy def léegi ci bërëb yu bare bari loolu lu am solo la noo ngi ñaan yàlla nangu lépp te bëggal ci sëriñ bi te anam gi ñu koy defee di anam gu mucc ayib ngeen ñu fexe ba sàmmonte ko ba dara bañ ci rax di jàng te yàlla rekk a tax fu waxtu jotee nu julli ko wéyal ci njàng ma ba jataay bi jeex nu def lépp nag addiyee sëriñ bi ñaan yàlla mu nangu ko te bégal ko ca loolu yaakaar naa bu ñu ko dee defee noonu dana àgg fu kawe suñu njort ginnaaw loolu maa ngi wax kon li sëñ bi wax nañ ne dañoo wax nu waxtaan ci lu aju ci bennoog murid yi jullit ñi dañoo war a bennoo loolu danañ ko waxtaan lu bare bare waaye murid yi itam ci seen biir aaje nañ ñu gën a jàppante gën a doon benn ku ne xam ne murid gi bari na ay jubluwaay léegi yu ci feeñ day gis koo xam ni day jëm ci xam-xam masalan jàpp ne ku nekkul ci wet googee rek yow sag murid leerut wala sag murid des na am ñu jëm masalan ci xasaayit yi jàpp ne ñoom it ku ci jëmul rek sag murid yow it des na am ñu jëm ci tudd yàlla masalan zikkar la ilaha illallah ñoom it jàpp ne loolu rek mooy mbir mi fekk yooyu yëpp ci murid la bokk kon ngir gën a leeral ne murid yëpp ñoo bokk lépp ndax dañoo bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo muy sëriñ bi te sëriñ bi digal leen ñu bennoo loolu mooy waxtaan wi bennoo murid yi mën nañ ne farata la ci nun buñ ko defee farata la buñ ko deful it farata la ndax sabab yi tax ñu bennoo yu bari la mën nañ cee tudd la ca jiitu mooy suñu borom da koo digle suñu borom wax na ci alxuraan ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu loolu ndigalul suñu borom la loo xam ni nun murit bala nga koo doon da ngay doon jullit di def mboolem li jullit ñiy def doog a jébbalu nag ñu yokkal la ca yeneeni nawaafil ak i mbir yoo xam ni jullit ñi xëy na gàdduñu ko seen bopp yooyu boo ciy góorgóorlu moo la yóbbu ci ngërëmul yàlla subhanahu wa taala te sëñ Tuubaa waxoon na ne murit benn yitte la war a am muy ngërëmul yàlla nga xam ne ci lay dox waxtu wu ne idil muridu la yuridu abadan ghayra rida rahmani haythu qasada kon sunu borom moo nu digal ci alxuraan ne da ngeen góorgóorlu ci ngoy ci buumug sunu borom gi te bañ a teqali ko wax na ne wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahum albayinat wa ulaika lahum adabun adim bu leen mel ni ñi nga xam ne dañoo teqali ko kenn ku ne jaar ci bërëb bu wuteeg moroom ja gis nañ itam sunu sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dadaa digle ne nañ doon benn wax na ne sax ëllëg yowmal xiyaam am na ci jaam ñi ñoo xam ni anbiyaa yi dañ leen di ñee shuhadaa yi dañ leen di ñee te ñoom du ñuy anbiyaa duñu ay shuhadaa ñu ne ko loolu de boo na ko xibaaroon mu gën yaa rasulallahi tuxbiruna man hum saxaaba yi laaj ko ñooñu ñu war a doon yonente bi ne leen hum qawmun taxaabu bi ruuxillahi ala gayri arxaamin baynahum wala amwaalin yataatawnaha ay jaam lañ yoo xam ni yàllaa leen boole ñu bëggante te yàlla rekk tax ak mbokk boolewu leen alal ju ñuy lijjanti ak ju ñuy séddoo boolewu leen yonent bi teg ci ne giñ naa ci yàlla ñooñu yowmal xiyaam seen xar kanam yi
leer lay doon inna wujuhahum la nuur wa innahum ala nuur wala yaxaafuuna ida xaafa annaas ñoom ak leer seen xarkanam yépp day soppi ko ak leeru kese ñuy dox ci biir ak leer te bu ñëpp tiitee ñoom duñ tiit ñoom duñu am lenn lu ñuy tiit mbaa lu ñuy jàq daal di cee teg nag ne ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuna loolu day wane ne kon ñooy awliyaw yi loolu rek doyoon na ci ne nun boo gisee suñ dayre yi loolu rek lay firndeel ndax dayre bi ñi ci bokk bokkuñu aw askan taxu leen faa ñëw itam alal itam ju ñuy xëccoo wala commerce taxu leen fee ñëw Sëñ Tuubaa rek moo leen fi ñëw tax a ñëw te Sëñ Tuubaa yàlla moo nu booleeg moom kon dayre yi boo gisee murid yi ca bu yàgg ba léegi ñu fonk ko loolu yi lañ ci dàkk mooy ngërëmul yàlla da cee ne dara yu jëyu kawe itam da cee ne ndax ànd ngir yàlla la te ànd ngir yàlla day jur ëllëg nga am daraja joo xam ni ambiyaaw yi sax dañ leen ñee ak suhadaaw yi loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis yu wér a wér yonente bi wax na ni wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutajaalisiina fiya wal mutazawiriina fiya wal mutabaadiliina fiya yonente bi nee na sunu borom tabaaraka wa taala moo wax ne ñi nga xam ne dañoo soppante ngir man faw dama leen di sopp suñu borom daa waral ci jëmmam ji ne faw dina bëgg ñi nga xam ne dañoo bëggante ngir yàlla ak ñi nga xam ne dañuy jataayoo di bokk benn jataay ngir yàlla kese ak ñi nga xam ne dañuy ziyaarante ngir jëmmi suñu borom tabaraka wa taala ak ñi nga xam ne dañuy jokkalante ay xéewal ak i teraanga ngir jëmmi suñu borom tabaraka wa taala te loolu lépp dayra dajale na ko dayra faw ñu bokk benn jataay buñ àndutit dayra bi du dox bu ñu bëggante wutit ànd bi du sotti te ziyaarante itam mi ngi ci ak jokkalante boobu ndax bala ñu fa jógee faw ñu tàngal kafe mbaa dara loo xam ni mbokki taalibe yi danañ ko barkeeloo te rasulullah sallallahu loolu sunna la yonente bi wax nañ ne mësul la toog ab jataay mook saxaaba yi lu may ne bu ñuy tàqalikoo dañoo tàqalikoo an dawaaq ni ko xadis bi waxee mooy lu ñuy mos loo xam ne danañ ko jox ñëpp ñu barkeeloo kon ànd bi lu am solo la lépp lu ko yàq nag danañ ci ñëw léegi yonente bi daana wax ne qaati laa yadxulul jannata qaatiu rahim kuy doggu mbokk kooku du dem àjjana mukk moom képp koo xam ne yaa ngi wax luy yàq ànd bi wala nga koy jëf wala nga am melo woo xam ne day yàq ànd bi na nga xam ne yow dox nga sa diggante ak aljana ak mucc ak ngërëmul yàlla li ñu waxoon kon àndu murit yi dafa mënta ñàkk murit yi ñoo bokk lépp ñoo bokk benn pas-pas bu ñuy dellu noo bokk yenn ni ñuy jëfee jaamu yàlla yi almarjan fiq yi ñoo ko bokk ñoo bokk itam delluwaay ci tasawuf ñoo bokk benn sëriñ itam maanaam ñun li nu boole daa bari dëgg la sax murid yi ci seenu ànd boo seetloo ñoo gën a ànd ci boo leen nattee ci yeneen kuréel yu bare bari waaye nag ci biir gi aajana nu gën a nàmmaat pas-pas yi gën a rafetal doxin yi fexe ba xol yi gën a bennoo ba ànd bi gën a ñoŋ ndax bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa la woon Sëñ Tuubaa digle na ne na ngeen soppante te yàlla rekk a tax wax na ko ci bërëb yu bare wax na ne taxaababu fillahi dil jalaali bila tanazuin wala idraari inna taxaabuba huwa al imaanu li ahlihi sururu wal amaanu na ngeen bëggante ci biir sunu borom tabaraka wa taala te yàlla rekk a tax te bu leen xëccoo bu leen ŋaayoo la suñ borom waxoon ne wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum loolu la suñ bi digalaat Sëñ Tuubaa wax na ne bëggante te yàlla tax mooy ngëm dëgg-dëgg mooy maye ngëm mooy jur ngëm gu dëgër te ngëm gu dëgër mooy jur mooy buntub njub te njub
ci la ragal yàlla di jaare ragal yàlla itam mooy maye ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Sëñ Tuubaa loolu digle na ko ba tàyyi wax na ne kunu ibadallahi ya ixwaani bila tanazuin wala udwaani wala tabaagadu wala taxaasadu wa fi lladi yunmi lhuda taadadu wala tanazaau fa inna dunya taalibuha laysa yarummu saaya. da ngeen nekk di ay jaamu yàlla yu bëggante te bu leen xëccoo bu leen noonoo bu leen bañante bu kenn iñaane sa morom la ko yàlla defal te lépp luy gën a indi ak njub di ko yokk na ngeen ci jàppalante te bu leen xëccoo ndax xëccoo addunaa koy jur te adduna ku koy sàkku daraam du baax. loolu Sëñ Tuubaa loolu la wax. Sëñ Tuubaa bokk na ci lim nu daa gën a moytuloo mooy bëgg adduna. bëgg adduna Sëñ Tuubaa wax ne ca silkul jawaahir ne mooy bopp mbooleem ñaawteef yi. ànd bu tas addunaa ko tas bu fekkee xol yi adduna génn na ci yàlla rek moo nuy boole ak jëmmi sëriñ bi te boo dara duñ ko xëccoo ndax kenn ku ne dana bëgg lu war a agsi ci moom dem ci moromam moo ko koy gënal. moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ba tàyyi ne man ki ñuy wax Ahmad Wuldul Hasan dinaa koy nettali wax na ci téere mi tudde Fathu Samil Alim min Kusufat Cheikh Khadim wax na Sëñ Tuubaa daana wax ne adduna dama doon dàq di ma dàq ba mujj ñu ne ma taxawal bi ma taxawee nee na adduna ñëw ma wër ma ci wet yépp nee na ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna moomu. sëñ Moodu Xari Buso itam wax na ne mas naa wax sëriñ bi ne ko damaa bëgg a bokk ci sa ñoñ nee na sëriñ bi ne ko loolu de lu ko mat la ndax day am na ñoo xam ne ñi ngi ànd ak man jàpp ne ci sama ginnaaw lañ topp te fekk demewut noonu ndax adduna dafa ñëw topp ci sama ginnaaw am ñoo xam ne dañoo dem ci ginnaaw adduna moomee topp ca ñoom ñëpp ñu maase nekk ci sama ginnaaw ne ñooñee fu seenu dund yem fa la seen lépp di yem. gis nga ba muy misaal ak murit ci nettali boobu yi nga xam ne mi ngi ci majmuwa bu mag bii ñu dajale waxi sëriñ bi dafa wax ne murit buy doog a juddu mi ngi mel ne liir buy doog a gane àdduna ne liir nag amul lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi balle ci wenn ndeyam kese la mën a jëfandikoo. murit bi itam buy doog a jébbalu sëriñam la war a teg bët lu mu ko digal mu nekk ca te xam ne loolu kese moo koy jariñ mu teg ci nag ne liir bu ndeyam amee soow day feeñ ci moom. sëriñ bi noonu la mel ci taalibe am na sëriñ si dañoo wuute noonu la sëriñ si wuute itam. sëriñ bi teg ci ne yéen na ngeen xam ne man maay seen ndey te man sama soow bari na lool te ku nàmp ci man di nga màgg te di nga am kattan te di nga am doole. moo tax na ngeen sax fi seeni ndey wax ne na ngeen am melaw xale ndax liir xale bu gisee ndeyam dootu am soxlante ci kenn ak ku mën a doon ndeyam rek la yittewu. foofu nag da ci daa teg ne na ngeen nekk fi seen ndey ba mu feral leen ku ci fer nag da nga moytoo mëq suuf ndax kuy mëq suuf da ngay feebar te ku feebar da ngay faatu. ne xam ngeen suuf si mooy lana mooy adduna ak waa adduna loolu mooy suuf si. kon bëgg adduna dëddu adduna ci murit la bokk. dëddu adduna bu ñu ko waxee nag ci xol lay nekk mais xol bi nga génn ci bëgg adduna loolu bu ca dañee ànd bi day dal di jag lu bari day sotti. ŋaa yooyu ak xëccoo yi yu ci bari adduna rek moo ko jur. Sëñ Tuubaa wax na ne in amma taxaasudu fali shaqaawa yaquudu ahlahu bila xalaawa. xëccoo bi ak ŋaayoo bi ak kiñaan gi yooyu li tax mu mat a moytu mooy maanaam iñaan li tax mu mat a moytu mooy dalay wommat jëmale ci ak texeedi ak mbir mu jagadi. murit yi seen mbir yépp dafa jagoon. murit dana am salaaxul xaal foo ko fekk ci mbégte lay ne am jàmm du am benn jafe-jafe yii nag li nu ko indil lu ci bari adduna la ak jikko yu sew sewaan yooyu nga xam ne day boof ci xol.
Sëñ Tuubaa dara wax ne jikko yi bi ci gën mooy bëgg te yàlla kese tax sa moroomum jullit wa afdalul xisaali xubbun fil jalil wa fir rasuli xibbihi ni'mal jalil li gën ci jikko yi mooy nga bëgg sa mbokkum jullit ak sa mbokkum taalibe te yàlla kese tax. gis nañ mbokkam yi mu bokkal ba mu nekkee ci géej gi moom sëriñ bi bind na leetar sëriñ Maam Mor Jaara borom saam waaye lam ko ca wax mooy ginnaaw yaay mag na nga dajale ndaw ñi yaa ayyuhal kabiru yaa muhammadu kun li sigaarika maan fa tahmadu ijma sigaaraka wa faariqul xasad ruumu taxaabuban bi qalbin wa jasad yow mi mag na nga jàppale say rakk bu ngeen ko defee di ngeen sant da nga dajale ndaw ñépp te ngeen génne kañaan ci seen biir te ngeen fexe ba soppante ci seeni xol te seeni jëmm it ànd loolu moom la digaloon borom saam sëriñ bi ñaan na ba tàyyi itam ngir murid yi ànd wax na ne yaa rabbi yaj'alil muridina maa fi xisnika alxasini wasamlaji maa yàlla na nga dajale murid yépp ñu nekk benn takk nekk benn say malik jamiahum nufusahum bila cheyin yadur wal masaai yaqbala loolu nag day li tax sëñ bi teg ci bay doowu mën nañ cee dégg ne bakkan yi dafa wax ne na nga leen moom loo seeni bakkan na nga fexe ba seeni bakkan bañ leen a të ndax lu ci bari ci yàq bakkan kese la ak topp bànneex sëñ bi ñaan na ba tàyyi lu nuy boole wax na feneen ne wajal qulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri xata nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin daana wax ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan muy wax ji sunu boroom waxoon ak iblis sëñ bi mas na koo tekki wax ne li muy tekki mooy inna ibadi mooy sama jaam ñii de dañoo ànd mànkoo ci bokk benn buur bu ñuy jaamu bokk genn jaamu bokk nuñ koy defee itam bokk itam yenn bëgg-bëgg moo tax laysa laka alayhim sultaan yow iblis amoo ci ñoom aw yoon mënoo ci ñoom dara mënoo leen a jege itam ndax li ñu bëgg yow bëggoo ko te fa ñu ne mënoo faa dugg moo tax nag iblis du mën a agsi ci ñoom dinay wax ne sëñ bi bu digle wutoon ñu ànd ngir yàlla ànd ay njariñ yu baree bari da cee ne murid yi bu ñu àndee lu ne mën nañ koo def ci àdduna ci seen mbirum saayir ak ci seen mbirum baatin am na benn xakim bu mag bi muy waaj a faatu ñu daa ko wax Muhallab ibnu Abi Sufrata dafa woo njaboot gi ne leen kenn ku ne dama indil ak matt ba kenn ku ne indee sag matt mu ne leen dajale leen ko ñu dajale leen ko mu ne na ko kenn ku ne jël damm kenn mënta damm say wi mu ne leen na kenn ku ne jëlaatu mattam kenn ku ne jëlaatu sag matt mu ne la dammal nga damm mu yomb lool mu ne leen mbir maa ngi noonu su ngeen àndee kenn du man ci yéen dara kenn du leen ñime kenn du jéem a dugg ci seen mbir su ngeen àndul nag kenn ku ne dana leen mënal dara kenn ku ne dana leen jéem a song te kenn ku ne bu jugee dina man ci yéen dara tëbar rimaaxu ida ijtamaana takassuran wa ida iftaraqna takassarat afraada Sëñ Tuubaa itam dox na ba tey ci luy benn la jullit ñi waxuma la murid yi waaye biir jullit ñi dox yi nam woowee rek yay na jaadu na itam ñu roy ko ca te mooy lim doon def ci biir lislaam ji ngir jullit ñi doon benn loolu ci nun la ko jëkkee ndax danoo digal ne képp koo xam ni mi ngi wax laa ilaha illa allah kooku bu leen ko noonu leen ko def mbokkum jullit fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu ci biir ngir yi am ci biir lislaam jiit
wax nanu ni ñoom ñépp ci njub lañ ne bu leen diingat kenn bu leen jàppale kenn nekkul ci lu baax ñoom ñépp ci njub lañ ne a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. tarixa yi nekk ci biir diine ji itam wax nañ tarixa yépp ñoom ña ca ne ñépp ñu baax lañ te ci lu baax rek lañ doon woote di jëme moo tax bu leen reetaan kenn bu leen diingat kenn bu leen sikkal kenn. fa kulluhum yad'u al-muridina ila taa'ati sall ak Xaadima Jaxate Kala ak alhaaji Dramé ak Sidi Xuuya alhaaji Malick Si alhaaji Mouhamad Camara ñoo ñëpp bu ñuy tudd waxtaane sëriñ bi faw ñu waxtaane seen digg ak ñoom seen digg ak sëriñ bi ak ñoom ngir jokk gum doon jokk bokkuk jullit gi. ci ay taalibeem itam da ngay gis ne réew mépp fenn fu ne nit jóge na fa ñëw jox ko boppam waaso wu ne rek ak tariqa bu ne te loolu ñii may tudd da ngeen ko ci déggee suñ tuddee ku mel ne Abdul Xafour Mbaaxaan Jóob da ngeen xam fan la bokkoon doomi Lat Joor la woon mujj jébbal boppam sëriñ bi. Cheikh Modou Lam Cheikh Samba Diarra Mbay Sidi Ahmad Wuld Simo Cheikh Modou Gallo Sow Cheikh Omar Diop Cheikh Mahmoud Mbegere Cheikh Ibrahim al Baghdadi. kon sëñ bi ñëpp la am leen teen woon am na loo xam ne bu doxoon digganteem ak ñenn nit ñooñee kenn du ca bàyyi ko di ko jëbal borom di ko jëbal boppam. léeg-léeg nga gis nit koo xam ni dañ lay wax ne dafa bëggul sëriñ bi waaye dinay wax ne jëpp ma ne nit dana bañ Sëriñ Tuubaa dafay umpale sëriñ bi bu ko umpalee nag jëmm jëm def ca xelam loolu bokkut ak Sëriñ Tuubaa joojee lay noonu waaye bis bu xamee sëriñ bi rek del si def nii nu def ndax noonu li nu xam ci Sëriñ Tuubaa ku ko xam di nga ko bëgg te di nga ànd ak moom. dëgg la kon léeg-léeg nga gis nit wax dara li matoon mooy def yitte ci kooka xamaat sëriñ bi ndax loolu bari na loolu ci histoire ay nit ñoo xam ni ñàkk a xam sëriñ bi moo leen yóbbee woon ci ay taxawaay yoo xam ni bañ ko xamee rëccu nañ ko te mujj nañ ànd ak moom. Sëriñ Tuubaa yoon wii mënu sóob mooy yoon wi gën a leer te gën a maandu te gën a mën a maslaa ak ñi ci des. gis nañ sëñ bi àgg na ci wax ne ba ci tariixa yi ci des foo ca gis ñaan bu baax bu la neexee jëfandikoo loolu sëñ bi may na ko wa amma ahzaabul aqtaabi wa da'awaatu saalihiina fa adintu lakum jamian fi l amali bi kulli ma tayassara lakum minha xaysu wajadtumuhu. kon doxiinu Sëriñ Tuubaa woowu yi dafa jot nu jëfe ndigalam yooyu te roy ko ci doxin woowu mu doon doxe ak lim doon sóob nit ñi ci lépp ñu beddale ko te xam ne ñoo bokk diine ji bokk genn xibla bokk alquran ji bokk ni ñuy jullee lépp noo ko bokk bu dee ci réew mi moom wuutewul dara lu may ab sëriñ rek sax bu dee ci réew mi pas-pas ñoo bokk buñ ciy dellu bu dee ci fiq ñoo bokk fuñ ciy dellu muy ngiru Malik ba tasawuf it ñoo bokk tasawuful Junayd ab sëriñ rek lañu wuteek ñoom kenn ku ne nag mën naa jàpp ne sama sëriñ moom moo gën ñépp waaye nag bu mu tax nga sikkal sëriñu jàmbur fii sikkalu sëriñu jàmbur rek kenn du la wax dara. li yàq nag ànd bi la ca jiitu mooy parparloo taasub mooy parparloo nag Sëriñ Tuubaa dénkaane bi mujj dénkaane ci jàkka ji nga xam ne bisu gaawu da ko def dibéer ca fajar la mujj julli si altine la wuy ji boromam subhanahu wa taala dénkaane bi mujj def la mujj wax ci jàkka ji mooy na ngeen moytu parparloo loolu la mujj wax ci jàkka ji mi ngi ci xutbatu wam sasin bu Cheikh Mouhamadou Lam Diop Dagana nga xam ne jataay ba yépp da ko nettali na ko sëñ ba defee ak lam ca wax ak dénkaane yam ca indi li mujj wax mooy na ngeen moytu parparloo lépp lu yàqu rek moo ko indi nit ñi nañuy parparloo di parparloo ci ay kër maanaam mag ñi ngay parparloo jëm ñooñee ñu àndoon lañ mag ñi àndoon Sëriñ Tuubaa ñoom kenn ku ne sa moroom moo la gën a doon sa bopp
te loolu dañ ko wane ci anam yu baree bare ñun ñi ñëw seen ginnaaw nag ñee àndoon doonoon benn waruñoo jéem a tàqalikoo ngir ñoom par parloo yonent bi àgg na ci wax ne laysa minna man daa ila asabiya képp koo xam ni yaa ngi woote jëmee ci ak par parloo doob jullit murit kon mënoo koo doon moom mën ngaa amub sëriñ ci biir murit gi te jàpp ko fonk ko bëgg ko sa dayo bëgg te warmaal nag sëriñ si ci des yépp loolu lu mën a nekk la loolu benn la ci li nga xam ne mooy yàq ànd bi ak di ko xajamal bokk na ci li xajamal ànd bi mooy gis sa bopp ru'yatu daat Sëriñ Tuubaa wax na ne wa ru'yatul fadli ala gayrika ya axi min aqbaxil uyubi fadriya sikk si gën a rëy mooy gis ne yow yaa gën kenn wala gis nga ne ci sa bopp loo gisul ci keneen gis sa bopp ak yëg sa bopp loolu mooy sikk si gën a rëy nga xam ne fu mu dugg dana fa yàq lu bare bare dayre sax léeg-léeg nga gis bu dee yàlla kesee tax ak jëmmi sëriñ bi dayre boobu dara du ca sikk waaye bu kenn ku ne gisee boppam jàpp ne moo gën ñi ci des dayre ba day tas moo tax Sëriñ Tuubaa daanu moytuloo gis sa bopp murit du gis dara ci boppam murit day woyof murit du jàpp mukk ne xalaatam moo gën xalaatu beneen murit murit it day jàpp ne moo gën a xeebu ci murit yi li fekk jàppoo loolu sax murit bay boo nga xolaat ko Sëriñ Tuubaa ku mas a ñëw ci moom li muy jëkk a def ci yow mooy fexe ba nga am ak woyof bañ a gis dara ci sa bopp daana wax ne rëy mooy jikko ji gën a bon ci jikkoy xol yi fal kibru a'zamu radaili jamia li annahu yaqdahu fi diinil muti bokk na ci li nga xam ne day xajamal ab ànd mooy wax sikki sa moroomum taalibe sa mbokkum taalibe mbokk taalibe yi kenn ku ne mën naa am sikki boppam waaye yow nag am nga say sikki bopp Sëriñ Tuubaa dara wax ne sa sikki bopp yooyu na la gën a yitteel nga jéem koo xam jéem koo saafara te bul jéem a xam sikki keneen wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata adim li wajhi llahi qawla alxayri wa billisaani la tamil li dayri bul jëw kenn bul tudd sikki kenn bul reetaan kenn bul tuxali wax yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa dana ko aaye ci mbind yu leer yoo xam damay bañ a jaar ci mbind yi muy gën a gudd kon yooyu ak yi ni mel ak lu mel ne kañaan ga ma njëkkoon a wax ak soxor ak noonoo bañanteeg ndokk nit yooyu yëpp ay sikk la yoo xam ni Sëriñ Tuubaa moytuloo nanu ko digal na ne nañ ko moytu bu wér a wér boole ci itam waxtaan yi nuy waxtaan léeg-léeg nit kii waxtaan ci yoon wi moo xam lu ko tax di waxtaan sunu classe gi léeg-léeg ñooy teqale murid yi te loolu dara jëru ko ci àdduna lu ñu la mën a jox ci àdduna ci alal bala yàgg nga dee bàyyi ko fi te nit dana wax benn wax boo xam ni yonente bi moo ko waxoon ne nit dana wax genn kàddu googee moo koy dugal sawara mu nawet fa juróom-ñaar fukki nawet te Sëriñ Tuubaa de mbooloo mi benn lu leen di bennale moo gën wax lu ca yàq wala luy teqale ku ko def Sëriñ Tuubaa moom yaakaaruma ne mën ngaa dajeeg moom ba am dara ci moom ndax Sëriñ Tuubaa yii yitteelu ko moom murid yépp amul kenn ku xeebu ba tax nga woyof fi moom ñépp a maase yem ci moom te ñépp la bëgg ñu mucc itam Sëriñ Tuubaa yitte moo doon nit ñi mucc kon lenn luy teqale mbaa luy xàjjale mbaa luy taxa beddi kenn ku ko def jëpp mën a yaa ngi liggéeyal sëriñ bi Sëriñ Tuubaa dinay wax ni am koom la net li boobu ma njëkk a wax nga xam ne dafa wax ne adduna dafa ñëw wër ko adduna soo si ko wër ñu baree bari moo leen di gàllankoor ndax moom booy wax ci moom ñu lay jox alal
boo santee aw santam ñu lay jox alal xasidaam yi boo koy jàng ñu lay jox alal waaye yooyu boo ko toppee da ngay sànk doo àgg ci sëriñ ba ndax sëriñ bi dara wax ne ku bëgg agsi fi man day jéggi adduna soo si doo ko agsi fi man Sëriñ Tuubaa ak adduna si bokkuñu dara te Sëriñ Tuubaa nag moo am solo adduna si luy jeex la lu ñàkk solo lu gàtt la itam te jërul dara waaw Sëriñ Tuubaa daa wax ne charrul wara alladina yaxuduuna bi diini amwalan wa yakuluuna butunuhum takunu kal qusuuri gadan wa kal buyuti duna zuuri ñi yées ci nit ñi mooy ñi nga xam ne dañuy dunde diine ji rawatina nag ñiy dunde ak murit yàlla yàlla musul ci loolu kon ànd bi itam nan fexe ba lépp it tegu ci ni ko lislaam bëggee Sëriñ Tuubaa dara wax ne bul wàcc sariya mukk lépp looy def na tegu ci kaw sariya mooy booy jaay ak jënd na ngeen ko def ni ko lislaam diglee bu ñuy waxaaleeg lépp looy def ci mbiri adduna yi ba ci wut soxnaak yépp na tegu ci ni ko lislaam bëgg rek kon loolu mooy gàttal gi ngir bañ a guddal ab ànd li koy rafetal mooy ñépp bokk benn pas-pas bëggante te yàlla kese tax loo xam ci lu rafet ci sa mbokk nga di ko wax te yàlla tax loo mën a jàppale sa mbokkum jullitit nga di ko def te yàlla tax ku jubadi itam loo mën ci léebire ko te yàlla tax nga di ko def te moytu jëwante ak wax sikki keneen ak jubloo yàq keneen kon loolu mooy gàttalu waxtaan wi noo ngi ciy jéglu bu baax a baax bëggoon nañ mu gën a gudd yàlla defal dégg ak topp dinaay wax sax ni lii gàttal lépp nag mooy fexe ba bëgg sëriñ bi nga nàmm ko ci sa xol nit ki bu bëggee Sëriñ Tuubaa bëgg gu wér nga xam ne dara àdduna taxul mu jàpp sëriñ bi lu may ne jëmmi Sëriñ Tuubaa ji rek a tax kooku dana jàpp mbooloo murit yépp ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa du beddi kenn te day jàpp ne ñëpp ginnaaw ñooñ Sëriñ Tuubaa la ñu ñuy tudd Sëriñ Tuubaa dana leen jàpp ngir jëmmi sëriñ bi rek te du ca xool dara du ca xebat dara kon nam mu bëgg sëriñ bi ci sunu xol fexe ba teqale ko ak bëgg leneen nag ndax nit ki léeg-léeg mu jàpp ne Sëriñ Tuubaa la bëgg fekk boppam la bëgg yàlla musal nag ci loolu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et cultures du mouridisme. Al